waaw ba tey jëla ma may la gone yi nag dañ may woo di ma ko laaj mooy kiis dalee naa sonal ndeysaan dañuy bëgg di jël première di satisfaire loo seeni waajur wala waajur bi may dégg nga bëgg say doom bokk ci borom xam-xam yi ba noppi nag la ñuy jàng ñu bàyyi ci seen xel te du ñu def mukk lu neexul yàlla te yàlla moo leen di xamal kii am na solo de torop sax danga su nekkee xale bi yow yaa may dégg wala ki nga xam ne dafa bëgg a jàng alxuraan te mag la te bëgg a mokkal alxuraan yàlla nañu ko yàlla defal mokkal ku rumbux ba loo ci wax mu xam lan la dangay fexe nga wut sa ngay fi respecté 21 jours yoo xam ne da nga koy julli waaw nga wut kaasu ataaya bu bees tàq mooy kaasu witi boo jàppoo ba pare ndox ma des ca satala ba nga wàcc ci kaasu ataaya bi mooy kaasu wit bi nga indi ndox moom teg ko fi ngay julli boo jullee ba noppi nga tiim kaas bi nga jàng waxul rabbi sidini ilman nga jàng ko ci 114 nga naan ko desal ci raxas ci sa bopp def ko wala nga defal ko sa doom. kuy def examen moo xam bac la moo xam BFEM moo xam CFEE moo xam dafay def examen policier moo xam dafay def examen gendarmerie moo xam dafay def examen auto école moo xam Europe la moo xam Sénégal c'est réel lii mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo ñaari dëgg amut kii moom da nga koy def am examen yi nag lii gàllankoor xale yëpp boo jëfandikoo lii du la gàllankoor kon jëla ma may la dangay fexe nga wun ñetti tàndarma moo xam yaa ko jàngal sa bopp moo xam da nga koy sant nit mu jàngal la ko ñu jàngal la isa zulzilatu atlu silsalaha mooy suratu silsal ñu jàngal la ko ci ñetti yoon tàndarma bu nekk suñ ko jàngee dañ ko ciy ëf su ko defee loolu lay dugal ci butéelu ndox wala potu ndox ci nga koy bàyyi saa boo xëyee nga lekk benn balaa ngaa wax ak kenn nga lekk benn naan ci ndox mi tuuti dégg nga suñ la yeewee rek jëlal sa pot nga lekk benn naan ndox tuuti noonu nga koy jàppoo ci ndox mi mu fanaan nag ngay naan noonu nga koy jàppoo ba man ñetti fan fexeel ba bul ci dagg benn bés yow moom fàtte wee na ci yow ndax yemul ci examen kiis la te it xale boo xam ne day jàng ba noppi mu teel a yeewu dem école day tàllal boo ko defalee jeex na waaw li ci gën a neex sax boo ko defaloon tey ji xale boo xam ni du jug guddi day sawlal pour wax la rek secret benn yemul ci fajal la benn mbir dafa bari njëriñ day arrêté loolu waaw lu def la mu jeex la ban sax yi xam la kon nag na ngeen ko defal ko seeni doom bu fekkee koo xam ne tey day def examen bu rëy ay gendarme pour bëgg caa am boo ko defalee dana am ndax léeg-léeg nga gis xale buy def bac xam na question yi du ko ñàkk neex xel dem ba génn ci classe bi xel mi dool di ñëw loolu dafa metti ci xale xel mi dool di ñëw muy door a fàttalee ko kii yi nga xam ne lañ ko doon laaj fekk jàngoon na ko ba mokkal ko waaye rab yi mën na am rab gàllankoor ko xel mën na sax ñàkk doon ay rab ak ay liggéey dara mais stress buñ jàpp ni xale du am stress xale nit la waaw te léeg-léeg nga gis xale boo xam ni bëgg na bëggal ay waajuram wala mu ngi dund situation famille boo xam ni pour ñun xale bi garaaw yéegul loolu yëpp fekk xale yi léeg-léeg dañuy comprendre waaw xale bi mën na nekk tey si problème mu parent am sonal ko wala nag yooyu def ko stress mu dem di examen dégg nga waaw dem di examen xel mi du fa ne waaw dañuy surtout tànk yi waaw waaye lii moom surtout si saal bi kon xale bi ma woon sànq yow laa dédicacé kii bi vidéo bi yàlla na ko yàlla may mboolee mi xale yu may dégg képp ku wax amin rek yàlla na la yàlla may examen mi si barke allahumma salli ala sayyidina muhammad saabi xalqi nuuruhu wa rahmatan alamin zuhruhu yàlla na yàlla leeral xelu xale yi ci examen yi ñu jëm muy bagi képp ku dégg vidéo bi boo amee sa nit ku baax nga yéene na nga ko koy yónni loolu am na ci solo te ngeen abonné massivement jërëjëf mucc waa ndax mos